des itam mu ni ko doomu aadama bëgg nga omle mu ni ko waaw mu ni ko omle xam nga ban moo ci gën gaaw mu ni ko déedéet borom bi mu ni ko doylu mais ku ne la nga am bu la doyee omle nga waaye ku jël sa bët teg ko ci li ñeneen am jeex na loo am doo ko gis te loo amul wuti ko te mën nga ko wutee n'importe comment mu ni ko ak ban mu ni ko du nga bëgg a noppalu mu ni ko xam na naa dule kenn du fa noppalu mu ni ko waaye bëgg ngaa féex bokk mu ni ko waaw mu ni ko bàyyil kañaan ku bàyyee añaane nit ñi rek féex mu ni ko bëgg nga maa saf ndeysaan yàlla ni ko bëgg nga maa saf mu ni ko waaye borom bi yow rek laa bëgg nga ma saf la mu ni ko kon bàyyil jëw boo bàyyee jëw rek nga saf ma mu ni ko bëgg ngaa raw mu ni ko borom bi raw rek laa bëgg mu ni ko soril nit ñi ku sori nit ñi rek raw waaye kuy def fu nit ñi nekk ñu fekk la fa sa àdduna tukki ñoo ne ko ak ban mu ni ko bëgg ngaa dimbale sa xel mu ni ko bëgg naa ko dimbale kay mu ni ko tégal si gémmiñ mu ni ko ku tëj sa gémmiñ yafal sa xel waaye kuy def lu ne nga wax ko bés di ngay wut si nit ñi ñëpp daw la nga ne loo xew ñu ne xel mi newu fi parce que wax ju baree tax mu ni ko nit doomu aadama mu ni ko fan du guddal day wàññi wallaay déggu leen wax bi fan du guddal day wàññi bu jóge rek naa ñaan yàlla gudd fan du guddal day wàññi moom day wàññi jarul la ñaan ni kun doomu aadama mu ni ko ndax yëg nga foo toggee bés te sama yiwu fekk si wula mu ko wax dëgg yàlla borom bi togguma bés bu ma sa yiw fekk si wul de mu ni ko man nag ba léegi maa ngi toog di xaar sa cant ñëwagul te li tax cant gi ñëwul mu ni ko mooma metti mun ko ndax koo xam ni lu tuuti doyu la te lu bari sóoru la koo xam ni bu tuutee nga ni doyul bu baree nga ni sóoruma mu ne ko koo xam ni boobu sa mbir nag ku yebbu bañ a xaar sa cant